لله رب العالمين. اللهم صل على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. mbokk yi ñoo ngi dellu si waat rek ci taxawaayu daara ji tey nag ñoo ngi fii ci marché Ndiarème marché jeudi waaw marché jeudi waaw. Guédiawaye waaw. marché jeudi incha allah. waaw ci kàddu borom bi tabaraka wa taala ñoo ngi dellu si waat rek ci waxtaan bi pour ñu yeetante ci mbir mi nga xam ni dafa lëmbee réew mi muy wàllu gàllaaj. ñoo ngi wax ci njabarkat yi ak xërëmkat yi ni ñuy yàqee doomu aadama yi yàq sa diine yàq kër yi yàq marché yi yàq atelier yi yàq yu dul jeex ndax tey jii boo seetloo njabarante gi nekk ci réew mi li ko indi mooy njabarkat yi seen bopp ñoom ñoo fi nekk moo tax soo melee doomu aadama rek nga dem ci njabarkat bi bu daal di koy njabar yàq atelier bi dàq ko ci place bi daal di koy foire boole ko dine mu yàq ko loolu nag moom la daara ji jógoon ci jamono biñ toll nii daara ji moom mooy daara kennal yàlla mooy daara wéetal borom bi tabaraka wa taala mooy daara bi nga xam ni moom moo jógal xërëmkat yi ak njabarkat yi ndax xam ngeen ni kër yi naqari na waaye li ko naqari yëpp mooy njabarkat yi seen bopp ñoo tax kër yi naqari ndax da ngay gis ñaari jigéen ñu jubóo loolu waaye benn bés rek am kenn ku dem ci benn njabarkat mu ne ko sa wuti bi moo leen liggéey moo leen jabar xulo yi daal dinañ commencé nga mere sa waay dem ci njabarkat bi même politicien yi ni ñu mel nii njabarkat yi ñoo tax kon njabar daal ku bon la nañ ci bàyyi xel bu baax njabarkat moom yàqkat bu métti la kii bind kii fas ak kii sox ak kii yore xam yi ñoom ñëpp bokkaale rek dañuy liggéey bokkaale nag mooy yàlla ak sama xam yi yàlla ak sama ndomb yi yàlla ak sama xaatim bii yàlla ak sama jaaro bii yàlla ak sama lam bii moom moo tax ma am li ma am loolu jaamu xërëm la nañ ci bàyyi xel bu baax xam ngeen ni dafa am benn affaire bu am mooy ni wàllu gàllaaj buñ ko xamoon dëgg xam kon kenn du ko wooye gàllaaj mais gàllankoor lañ koy wooye ndax daf lay gàllankoor sa diggante ak sa borom ndax li koy waral mooy boo waxee yàlla iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in lu muy tekki mooy yow rek la ñuy jaamu ci yow rek la ñuy sàkku ndimbal wax jooju du nekk wax ju wér su boobaa boo ko ne ihdina siraatal mustaqim nga teg ci yoonu njub yow moom yàlla du la jubbanti ak képp ku mel ni yow nañ ci bàyyi xel bu baax gàllaaj daal buñ ko xamoon dëgg xam kon pakk bu rëy la ci islam ndax saa boo waxee sa borom iyyaka na'budu yow rek la ñuy jaamu wa iyyaka nasta'in ci yow la ñuy sàkku ndimbal maanaam wax ji du nekk wax ju wér nañ ci bàyyi xel bu baax ki ci gën a am problème nag moom mooy kii moo ci gën a niroo ak koo xam ni dafa def lu baax waaye lii buñ ko xamoon dëgg dafa mën ni faux billet ci xaalis mën na nax ku xamul xaalis waaye boo ay say banque kenn doo ko jëlal maanaam affaire asrar bi noonu la mel xam nga yonent yàlla Muhammad day daawul jàngale lii nañ ci bàyyi xel bu baax yàqante gi bëri na ndax njabarkat yi nekk ci réew mi dañoo bëri boo xam ni fi mu nekk ni dañoo dem ba doomu aadama yi fi ñu waroon teg seen borom maanaam ñu teg fa fi ñu waroon teg yàlla ñu teg fa njabarkat yi ak xërëmkat yi mu mel ni yow képp koo gis rek ñu ngi ut ñaari ndaam ut ay kuuram di nax gaa yi ci benn ruq di leen sangat rey loo leen ginaar rey loo leen béy loolu yëpp te sa wërsëg yàlla pare na ci nañ ci bàyyi xel bu baax gëm leen yàlla te wóolu ko gëm leen borom bi tabaraka wa taala te wóolu ko ndax ngëm kat ñaari façon la dafa am koo xam ni dafa gëm yàlla wante wóoluwu ko am koo xam dafa gëm boromam ànd ak wóolu ko ki nga xam dafa gëm yàlla ba pare wóolu ko nag bu yewoo rek nga wax alhamdulilahi rabbil alamin bu sant borom bi tabaraka wa taala booy wàcce lal bi nga ne a'uuzu billahi mina sheytaani rajim nga jàng Faatiha benn ayatul kursi yu benn Falaq ak Naas bu ci nekk benn yàlla subhanahu wa taala
dana la jubbanti ci faatiya defal la xéewal ci faatiya yokk la ci faatiya ndax sant nga sa borom foofu tàggale la ak way réer yi ayatul kursi yi moo ñëw ci sécurité boo xam ni yàlla nee na xajul asamaan ak suuf léegi sifaat yi nag maanaam doomu aadama dana feebar mais falax ak naas dafay faj lépp loo xam ne korti njabar ak affaire sorcellerie loolu yëpp mu ngi ci falax ak naas yi kon yooyu ay askar la yoo xam ne bu leen ko nañ ko bàyyi xel bu baax ndax it yàlla subhanahu wa taala am na keneen koo xam ni mën na taxaw naa ne gis nga yàlla da ngay gëm rek da ngay gëm yàlla yem foofu daf mel ni nga am tool nga ñàkk ko ba mu dëgër tëj buntu bi waaye jëmbatoo ci benn garab defoo ci dara yàlla su ñëwee saxal fay garga mboose ak ay xaaxaam ak yu mel noonu yooyu arrangé wu la loolu mooy li nga xam ne moo ci nekk bi nga gëmee yàlla ba pare dee ko ñaan ndax yàlla am na lu mu maye dee ko jéggalu ndax moom moo amee njëgal dee ko sant ndax subhanahu wa taala képp koo xam ne sant nga ko mu yokk la ci li nga ko sant kon kuy sant yàlla ak kuy jéggalu ak kuy ñaan yàlla dana dafa tawfeex da nga yombale ay mbir lool gëm leen yàlla te wóolu ko ngeen génn ci wàllu njabar gi ak xërëm bii doomu aadama yi sonn nañu njabarkat yi yaatu nañ ci réew mi lool lëmbe réew mi loolu moo tax nga gis daara kennal yàlla jóg pour jàppalanteeg yéen seeni jafe-jafe loolu mooy li nga xam ne moo ci nekk gëm leen yàlla ngeen wóolu ko ngeen tàggoo ak xërëmkat yi ngeen tàggoo ak njabarkat yi ndax njabar baaxul tey baaxul ëllëg loolu mooy li nga xam ne moo ci nekk njabarkat yi ñoo yàq kër yi ñoom ñoo tax wujj yi mënuñoo juboo doomu baay yi mënuñoo juboo doomu ndey yi mënuñoo juboo maanaam kenn ci maanaam dëkkandoo yi ñëpp am problème kenn waralu ko bu dul njabarkat bi rek kii bind waxul dëgg kii fas ak kii sox ak kii yore ay xàmb ñoom ñëpp benn lañu gëm leen yàlla te ngeen wóolu ko ngeen sukkandiku seen borom dee leen ñaan yàlla dee leen jéggalu seen borom dee leen ko sant nañu bàyyi xel bu baax maanaam ci buntu bi ñuy waxtaane ak yéen yàlla day moom képp koo xam ni dangaa gëm sa gàllaaj ne du ma ko tekki mukk dangaa eggul police rek waaye boo eggee gendarmerie boo eggee brigade gendarmerie di nga ko tekki kooku amul benn werante boo feebaree ba sonn boo demee hôpital danañu tekki sa gàllaaj par force bu fekkee da ngay dem màkk daañu dindi sa gàllaaj par force lañ ci bàyyi xel bu baax kenn gënumaa gëm yàlla sama gàllaaj dama koy takk man damay takk damay naan damay diw damay raay aha dangaa eggul police rek soo eggee police wala di nga xam ne foofu takk ak diw ak raay amul foofu loolu mooy li nga xam ne moo ci nekk fa nga doon bañ a tënku foofu rek lay tënk tekki sa gàllaaj bu nga ko tekkee nga ne fii de yàlla rek fi sës nag yàlla kay moom suñu toll nii kay moom yàlla doo nga fi sës boo bëggee gis nga yàlla xam nga fan la bëree ay taalibe kaso la bëri ay taalibe gis nga boo fa yeggee waxtu julli jotee nga gis sàcc yi jóg agresseurs yi jóg violeurs yi jóg lekkatu xaalis yi jóg dem njëkkante satala yi bidon yi robinet bi jàpp sangu julli rek lañ fay féetewoo te biñ nekkee fii ci biti yaa ngi dégg tooñ rek lañ fi nekkee woon takk galaaj benn tomali waaye foofu noonu kenn takk dara kenn takk dara parce que booy dugg ci buti moo tax gis nga njabarkat bi da lay nax rek daf lay defaral galaaj ne la nag léegi maa ngi lay waatal ci yàlla ne la galaaj bii du dugg kaso mukk yow it nga jàpp ne tàng mi ngi sa ndigg maanaam doo dugg kaso loolu moom dëgg la ni parce que balaa ngay dugg da koy tekki loolu mooy li nga xam ne moo ci nekk waxul ne yow doo dugg galaaj bi la wax ni du dugg waatal la ni galaaj bi du dugg nga fay ko ñaari junni wala ñetti junni wala téeméeri junni nga jàpp ne galaaj bi tant que mu ngi ci yow doo am benn problème bi du jóge ci yow ci sa adversaire lay jóge ñu boole leen yóbbu police boo egsee ñu ne kan moom takk galaaj dama tekk sa galaaj yi du ko wax ñaari yoon ki la koy wax borom daalu yu rëy yooyu soo ma xam ne nekk benn du ko wax ñaari yoon tekki sa galaaj nga daal di jóg dem tekki waaw boo egsee hôpital nag moom sago ñàkk sago nga fay ñëwee médecin bi jël si yow kut sànni fële léegi soo waree dem màkk ñu la attention màkk nag moom ñoom bëgguñu galaaj nga ne waaw comme noonu la dugg ci néeg bi tekki galaaj yëpp dugal ko ci tiroir bi daal di tëj yaa ngi dégg na nga juddoo ngay bàyyi sa bopp dem màkk fekk fay junni ay million ci ay nit waaye tant que yaa ngi màkk sa xel nekk ci galaaj yi na nga xam ne yow musrik nga te boo ñëwee takkaat say galaaj na nga xam ne yow musrik nag ni muy tëlee ci digganteem ak boromam day mel ni portal bu abonné am crédit mais nag amul réseau moom kooku noonu lay mel gëm nga yaa ngi dégg tuub nga yaa ngi dégg jàng nga waaye nag da ngay bokkaale sa borom nañu bàyyi xel bu baax liggéey bu am solo bi yàlla dafa wax ni bàkkaaru bokkaale képp ku ci dee du ma la baal loolu la yàlla wax ci alquran kon nag nañu gëm yàlla maanaam ànd ak wóolu ko soo gisee daara kennal yàlla jóg ñun dañu am yaa ngi dégg stratégie spéciale boo xam ni ci la ñu mën a sukkandiku maanaam pour xeex awliya seytaan yi
parce que fii ma taxaw nii doo gis mukk benn jibarkat bu jóge fële ñëw ne la jox ma micro bi pour ma layal lii parce que ñun nekkuñ ci dëgg ñun nax laqatuwuñu ñu ñoo ngi ci mbedd mi ñun laqatuwuñu ñoo ngi ci mbedd mi di wax ak njabarkat yi di wax ak këramkat yi loolu mooy li nga xam ne moo ci nekk ma ne njabarkat bu wóolu sa bopp ñëwal fii nga jël micro bi pour layal caaxaan yi doo ko gis suñu waxee ñu naan doomu aadama ñu naan sénégalais dañoo muus non sénégalais muusuñu muus nañu ci benn borom waaye seen diggante seen borom muusuñu xam nga na laa ko xamee da ngay gis boo demee côté Iba Mar jàpp côté Médina léegi sax dégg naa maire bi jëlee na leen foofu mais corroboré yi ñoom Maliens yi dañu jógee fële Mali indi seen ay bopp golo te fii Sénégal am na bopp golo indi la genn muus fii am na genn muus indi la deru mbëtt fii am na deru mbëtt indi la pou bukki fii am na ko yaa ngi dégg sawu gaynde boo demee yaraax gaynde gii yaa ngi dégg ñu jaay la sawu gaynde léegi loolu yëpp ñu dajale ko yaa ngi dégg indil ñu ko nga gis gars yi seen 4x4 yu rafet yaa ngi dégg ñëw naan ko amuloo genn muus te pourtant sa kër yaa ngi ko bàyyi muus yaa ngi dégg amoo bopp golo gisoo bopp golo gi yaa ngi dégg su ko defee ñoom ñu di la ko jaay nii gars yi di ko jënd ñu ne ñun dañoo yeewu ah déedéet mais doo gis mu bépp sénégalais bu jóge woon fii jël mbalit mii yóbbu ko Mali di ko jaay ni nga ko yóbboo woon dana ko koy delloo si kenn du ko jënd kenn du ko jënd kenn du ko jënd te doo gis sénégalais bu ko def te ñun dañuy jóge fële indi ñu mbalit mi ñu koy jënd nañu bàyyi xel bu baax ci ne gàllaaj yaa ngi dégg lii gàllaaj mooy nga xam yàlla nee na man ko jige la képp ku ma woote naa la uyu waaye na fekk man nga jël uyu sama woote ànd ak gëm ko ma dimbali la jëlal ma